Wow. Julio Bang to see the king, hey. Sus. Yeah. Sus. Matadi. Hey, what the fuck? Wow. Do am dara. Tusnak. Degu ci arin baku yandal di pusma. Man ngeni xaar. Da ngeni dal na. Man damay dan ba pare so go di tus mari. Banu du balé waga ru def shock. Hey, damay keuf sen idi balen ngeen dem. Wow. Mi ngi gendi di pop nga nan ma tek pop. Hey, mat li yaga tour ci man nga nan mu ngi tok. Faam si wa am ay papa Radji ba sa papa raxi yegal cost ak ci tiarax yu rar yi man ngeene sa raxi. Gal bu len ma diw ko mako dajji muy rap rap bul ko fil bu nekul marku Radji baye ak rap pour wa jere ko jere shit. Damay yeg du ma tir. Sen gele sama gappu ma rofe gene li ki. Bi da fa tir yu xuti ba mbak mir. Ay kam ipel gas wala bo kara du baye. Hey, duñu may wa. Ni may tous. Non non, duñu ma sa may wa. Hey, duñu may wa. Yeah, ñu dañu tama ay ndam bis bu ne bala day dan. Wow. Tolol ni bombardier Qatar pilar bi day ban. Dak ma rap munu nek mais di du lek tan. Dalé yu fess ci buntu sal six bi nek lay gan. Top ci ndep le kep kep lu jek def tek rep di lek lu nek parié ci x lu bé. Le re ce gars la la li la la le gueli lem bi di lem ay id la yon mo noni xam nañ ci du bé. Xéli Lauralda jox la temps formé bo nek almari du fer dam le rof tang. Tire ci montre taxul am temps mort jaay ma tang ci pet bo mo séné sédé ni pôle nord. Ni may tous. Non non, duñu ma sa may wa. Eh, duñu may wa. Duñu may tous. Eh, ma duñu ma sa may tous. Ñewal duñu wa. Non, pas là, non,